بذنب الحسنات زينة للمحسنات. Alfiqh TV mooy seen bi mënul ñàkk waaw mooy seen bi xarañ lool ci liggéeyu sëriñ bi te di ko gëstu. dawal YouTube nga bind Alfiqh TV te abonné bës cloche de notification bi ngir mën a jot bépp vidéo buñ mën a dugal. Alfiqh TV, la chaîne islamique au sein de la population. القناة الإسلامية في خدمة الزهد السنغالية. ذاك المدعى ذاك الشجاع. asalaamaaleykum mbokki taalibe yi xam ngeen ni bu ngeen déggee sunu kaddu nag màggalu xaadimu rasul bis bi Sëriñ Tuubaa wàcceeb liggéey Cheikh Moustapha jëlee ko njaareem indi ko Tuubaa te xaddam wane la ko rasulillahi yàlla di ko fay rasulullahi di ko tee mooy màggal gu mag dégg ngeen Cheikh Amadou Makhtar ni ma ko waxee waaye doomam seen sët bi nangu ndigal te man ci ndigal tey jëfe ndigal kooku mooy kan mooy Serigne Moustapha Mbacké Mouhamed borom afi bàyyil xadim bu ngeen déggee sunu kaddu nag le 8 mooy bisub Cheikh Moustapha bi ñu jëlee woon sëñ Bamba njaareem indi ko jëbal ko yàlla ak rasulillahi bis boobu Serigne Moustapha Mbacké Mouhamed ak daayira afi bàyyil xadim takk ko nañu def ko nañ ko daa defee màggal ko nañ ko daa màggale yëkkati ko nañ ko daa yëkkatee jëfe ko nañ ko daa jëfe looloo waral ndigal loolu rot ci sëñ Baara rakkam ji ki topp ci sëñ Moustapha yore afi bàyyil xadim ak dayri yi sëñ Baara foo ko seen muy dem bu laajte ci ndigal la sëñ Moustapha Mohamed la nekk ak kan Baye Ndiogu Fall ma àndoon ak sëñ Mbacke soxna Lo toogal ko fii ci Ndakaaru toogal fi sëñ Moustapha Mohamed ak la ko wër ak ñi ma àndal ñëpp ak kan Baye Cheikh Jenn mi nga xam ni mooy jiite section Dakar ànd ko ak ñoom ak afi bàyyil xadim yëpp la 7 altine 9h bu jotee ca Fass Mbaaw ci suba la ñuy ànd ak sëñ Baara mu jiite convoi bi jaar kees jël waa kees dem jaareem fa lépp sosoo xaar waa Kaolack dayira ba ñëw fekk leen fa afi bàyyil xadim yëpp àndandoo dallu daf fay waxtaan jël xéewal yi màbb nag dem Touba fekk sëñ Moustapha Mohamed borom niveau ji kon bis baa nga noonu le 8 di màggalu xaadimu rasul moom dong la ñu wax ni ba ko Cheikh Moustapha jëlee njaareem indi ko Touba ku fanaan ci bis bi boo xëyee tàggoog bakkaar Daaru Xudoos rek la na ci ñëpp dem fekk sëñ Moustapha Mbacké Mouhamed borom niveau ji أحمد موني انتهى لانسنا وكان لي بكل زار وسنا أحمد موني انتهى لانسنا وكان لي بكل زار وسنا. القناة الإسلامية في خدمة الزهد السنغالية.